Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gaay tay jour match la mu nek sun ñaarelu match ci coupe du monde but soccer bi gaay ndé sénégal yi nak kérok gannaaw ba ñun dërmélo barki dembu sun digënté ak belarus tay gaay ndé yi colombie lañuy jongantel match bi 15h30 minutes la mi ngi non alténi ndjay ñom raoul ak seen ñoon ñi ngi leen di souhaiter une très bonne chance di leen ñaanal ndam tay suñu digënté ak Colombie di leen wax manko wuti ndabli parce que gaay xam ngeen match bu ñëk ba dañu ko ñaak bi pour ñu mëna xalaata genn ci phase de groupe yi li nga xamanteni ci mom mo gën moy ñu daal di am ndam ñu daal di gagner gaay ndey yi mi ngi nonu ndam lan leen di ñaanal ci seen jogante bobu gaay ndey gi nga xamanteni ci mom moy Lamine Camara mu nekk le meilleur jeune joueur africain mom nak Lamine Camara neena Europe bob nga xamanteni ci fa la nekk demu fa rek pour di taxawal wala di def tourisme wala di fo ak tiaxan mom neena nekul ci lolu neena xamna li nga xamanteni ci moko yob fofu ci Europe mom nak Lamine Camara dafa may objectif to objectif am yoy li koy may moy liguey te mom neena dina liguey ci num gëna metti def li nga xamanteni ci mom la wara def dal di dund professionnellement pour dal di meuna atteindre lol nga xamanteni ci falatek beutam mu nek ay objectif am mom gayni go nga xamanteni ci mom modi Lamine Camara boudé Nicolas Jackson bi nga xamanteni ci demb bi clubam di Chelsea don jouer contre Manchester City Nicolas dafa def match bo xamanteni ci match bu bax la dadi passe Sterling mu dadi dougal ben but bi nga xamanteni ci Chelsea am nako mom nak Nicolas demb gis nañ jakarlo bu mu raté mu nekkon situation bo xamanteni ci bu compliqué le won ak ni bal bi ñëwé Nicolas dal demb boko jappé dans l'ensemble lim def ci match bi dan nan def na match bo xamanteni ci bu bax la mais téwul ñukay gëna wax mom Nicolas muy gëna defarat finition wala bu jakarlo ak kay mom Nicolas muy gëna and ak lucidité Nicolas bobu nak donte fim toll ni critique yi bari na ci kom mais gaay Nicolas ay chiffreum ca Premier League ba pour première saison fim bi toll ni dañ koy nangul la parce que du defa gum na 3 passes décisives demb passe bi mu passe Sterling moko may 3 passes décisives ci Premier League bi ak 7 bi yo xamanteni ci dougal nako mu nek 10 fois yo xamanteni ci mom Nicolas Jackson décisif nako ci Premier League bi mu nek saison bu ñëk ak Chelsea mu nek lo xamanteni ci lu am solo la boko jëlé nak en toute compétition confondue Nicolas Jackson 9 bi lo dougalugum ci Chelsea ak 3 passes décisives voilà donté ñu koy critiquer mais Nicolas mi ngi ci yonam bu ndaw xamna bu gëné défar finition bi mom Nicolas dinañ ko gëna bayyi xel bu baaxa baaxa baax ñom Nicolas sen entraîneur mu nek Mauricio Pochettino Pochettino nak mom néna demb ni clubam di Chelsea jouer contre Manchester City néna neex nako néna ñom dañu nekkon en déplacement dem indil Manchester City ay jafé jafé jëlé fa match nul néna victoire la bëggoon mais mom bañul match nul bi mu né nak dafa content lol lol ci demb ni nga xamanteni ci non la équipe bi jouer néna équipe bi nimu jouer demb lolou bu ko Nicolas kay gaayam continuer final bi nga xamanteni ci dañ koy wajal sen digënté ak Liverpool néna final bobu dinañu mëna door Liverpool daal di jël coupe bi mu né nak équipe bi gis ngeen actuellement ñoo ngi ci deuxième partie bu saison bi mais à chaque fois bu ñuy gën di dem rek dañuy gis ni équipe bi mo ngi gëna défaru té mom néna gëm na ni équipe bi dina ñëw ci niveau bi nga xamanteni ci ci lon kay xaaré mom Mauricio Pochettino entraîneur bu Chelsea mom mo wax loolu budé Kylian Mbappé bi nga xamanteni ci demb dañ ko téggon ci banc bi Paris di jouer contre Nantes ba ci deuxième mi-temps bi mu dugg daal di duggal sur planti PSG mu jé am dam 2 buts à 0 gannaaw gi nak laaj nan entraîneur muy Luis Enrique niko lan motax nga jël Mbappé daal di koy tek ci banc bi est-ce que dou li len Mbappé xamal ni da fay dem mom motax actuellement ngeen koy bëgg toutal diko tek ci banc bi ak yu démé nonu mu ni demb banc ba sax Yalla def na ni du Mbappé kessa moy titulaire bo xamné kon nafa gis ngeen dañu jouer match Ligue des Champions tay ñu ni nañ tourner effectif bi gëna may ñen ñi temps de jeu mu may ñu aussi tamit ñu daal di noppal ñen ñi parce que dafa am yeneen match yu am solo yu ñuy waajal ci ñoon ñu doon noppal nak Kylian Mbappé ci la bok mu ni Mbappé nak ak lepp lu mënti xew man ak mom dañoo déggo man ak mom suñu digënté amul benn problème digënté bi dafa tax comme lalo gaay Luis Enrique muy entraîneur bu Paris Saint-Germain mom mo wax loolu ci Kylian Mbappé Kylian Mbappé bobu nak président bu Paris mu nekk Nasser El Khelaifi mom donte situation bi neexugo parce que mom bu sañon Mbappé day tok continuer ci Paris Saint-Germain mais néna donte Mbappé jël na décision média yi néna ñu mom président bu Paris bi japp lu ko ci dara mom sax fim toll ni mi ngi préparer
pour fans yi ak Paris Saint-Germain ñuy defal Mbappé tagoto yo xamanteni ci yu reuy la avant muy joggé ci Paris Saint-Germain mom dal dafa bëgg Mbappé ñu dal dikoy sargal sargal bo xamanteni ci bu reuy la avant saison bi di jeex avant mom Mbappé muy joggé ci Paris Saint-Germain di dem ci Real de Madrid défenseur FC Barcelone mi nga xamanteni ci moy Araujo nak wax na mom ci ni nga xamanteni ci non lako agent yobbo ba mu signé ci FC Barcelone néna lol def nay at sama agent man ak mom do non waxtan mu ni ma di nga signé ci Europe di nga signé ci club bu mag bo xamanteni ci club européen la néna man ko waw te xamuma sax ban club la waxuma us tamit mom agent bi ban club la wara signé ci nonu nak mu daan may yobbu ci Madrid bima ñé ci Madrid fofu la fanan gannaaw bi ma fa fanané mom daf ma fa bayyi dem bimu yewoo daf ma wo ni ma il faut nga ñew Barça parce que ci FC Barcelone fofu ngay signé bimu moko waxé nak ma yuxu ma daadi am mbékté lol mom Araujo nga xamanteni ci défenseur la fofu ci FC Barcelone mom mo wax lolou Barça nak sen attaquant bi nga xamanteni ci demb dafa duggal doublé contre Celta Vigo daal len may nam mu nek polonais bi nga xamanteni ci mom modi Robert Lewandowski mom néna fimu toll ni FC Barcelone ni ñi jouer ni war na no mëna def lu ko gën wala warna no meuna def lu ko gën muy premier mi-temps muy deuxième mi-temps dano wara gëna meuna wané suñu bop wala parce que meun nañu ko équipe bi meun nañ ko té mom Robert Lewandowski gëm na ni ñom Barça fék saison bi di jeex dinañ gëna yégué niveau bi mune nak personnellement man Robert Lewandowski dama content trop ci FC Barcelone té bu mo duggé ci terrain bi di football pour Barça mbekté rek lay am fim toll ni nak ñongi wadjal suñu match Ligue des Champions contre Napoli match bobu bëgg nañ ci won suñu bop bu baaxa baax mom attaquant polonais bi nga xamanteni mo neuf ci FC Barcelone muy Robert Lewandowski mom mo wax lolu Napoli bobu nga xamanteni nak ñom Barça ñom lañ wara jouer ci match Ligue des Champions sen entraîneur bi nga xamanteni mom mo fa nek muy Walter Madari gaay bo len moytul wa Napoli dinañ ko dakk hein parce que Napoli actuellement direction bi contane ñu ci mom té ñom Napoli bu féké liñuy togg ni sorti na bo len moytul avant ñom ñuy jouer contre Barça dinañ dakk Madari ñom nak Napoli buñu dakké Madari ci saison bi dinañ am ñettelu entraîneur ci benn saison ñom champion d'Italie budé joueur bi nga xamanteni ma nga fofu ci Manchester City muy Bernardo Silva gaay Paris Saint-Germain ñoo ngi yëngalaat ay mbiram ganna bob Mbappé waxé wa Paris ni da fay dem fim toll ni gaay ñom Paris ñoo ngi wat ci dossier wu joueur portugais bi nga xam ci Manchester City la nek muy Bernardo Silva nak PSG yag nako bëgg mais ba légui PSG bayiwul ba légui PSG ñi ngi def ay pexé pour mëna tek loxo ci joueur portugais bob nga xamanteni mom modi Bernardo Silva gaay sen media TV la woy len di abonner di aimer blen nexo sambit ngene di partager.